Fat Fall yaa ngi tardé fii ñu wàcc. Baye Modou barke Serigne Touba Mbacke ma ba ji ndax bañu génn ci sama gémmiñ gi te kenn du ma lu tax barke Serigne Touba Mbacke su boobaa géer bu taxaw ni ma mboose barke Serigne Touba Mbacke ma tarale ci mbul Mbacke ndax nag bàcc li mo naa taxam da jëndee ba moom mooy nur ba ca ban ba xar naan na jotu ko gileem naan jotu ko mbote naan jotu ko segg naan jotu ko bëy naan jotu ko xar naan jotu ko mo naa taxam da jëndee ba moom mooy nur ba ca ban ba yaay garmi yaay faris yaa muñ yaa diñ yaa am personnalité barke Serigne Touba borom million ak borom dërëm ngay mere suuf dem bu tay soog a ñëw yow 6 millions yi la jox lu sa birig na ci yow néew jëmul bu waatu or ci biir réew xale buy dox di wër di taxawaalu di dem di wër ci xale yi di wër di namañ di joxe bii xale baa ngi xale mu xale teg xale rek le xale téye boppam 6 millions balil or jafe na ak fi réew bi tool nii 6 millions lañ la laal nii de waaw doo si xool vidéo bi sax may vidéo bi xorom tuuti xorom rek may ko tuuti xorom rek. Fat Fall yaa ngi tardé fii ñu wàcc. Baye Modou barke Serigne Touba Mbacke ma génn ndax bañu génn ci sama gémmiñ gi te dama lu tax barke Serigne Touba Mbacke su boobaa géer bu taxaw ma mboose barke Serigne Touba Mbacke ma tarale ci mbul ndax nag bàcc li mo naa taxa ci jëndee moom moo dul ba ban ba xana naa ci koko gileem naan ci koko mbote naan ci koko seet naan ci koko bëy naan ci koko xana naan ci koko naa tax ci jëndee moom moo dul ba ca ban yaay faris yaa yi am personnalité barke Serigne Touba borom million ak borom dërëm su dem tay tay soog a ñëw yow 6 millions la jox lu sa biir bi ci yow même yow jëm bu waa ci biir xala bu dox di wër taxawal di dem di wër ci xale yi wër mañ di jox yi xale baa ngi xale teg xale rek le xale téye boppam 6 millions balil or jafe na fi réew bi tool nii 6 millions lañ la laal nii de waaw doo si xool vidéo bi sax may vidéo bi xorom tuuti xorom rek may tuuti xorom rek.